bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision ITV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal lislaam mu defee ko nu kawe njortam te ànd kook mboolem jullit yëpp. comme ni nga xamee ne noonu la ko télévision bi baaxoo defee at mu jot ci waxtu woo xamante ne dëgmal nañu bés bu màgg bi nga xam ne mooy màggalu Tuuba ñu baaxoo ànd ak yéen ci ay jotaay yoo xam ne jotaay yu am solo la lépp rek jëm ci li nga xam ne mooy waajtaayu màggal. tey jii nag ñoo ngi fii ci Sam Boukhatoul Moubarak ci kër Serigne Bassirou Touré moom soxna Tahiratu Mbacké mu Serigne Abdou Lahad Mbacké mu nekk imaam fii ci jumaay Serigne Touba gi nekk fii Boukhatoul Moubarak di borom xam-xam di gëstukat. ñu fas yéene ànd ak moom jotaay boo xam ne njortu naa ne jotaay bu am solo lay doon ndax lépp rek day delluwaat ci li nga xam ne mooy mbindum Serigne Touba te bu ñu ne mbindum Serigne Touba mooy liggéeyub Serigne Touba mooy xasida yi. jotaay bi nag incha allah fas nañ ko yéene tënk ci ñeenti tomb bu ci njëkk bi mooy lenn ci mbindum Serigne Touba lenn ci xaaji ay mbindam muy xasida yi nga xam ne moom la ñuy wax xasida yi géej gi. ñaareel bi ci toppaat mooy jubluwaayu Serigne Touba ci xasida yi géej gi waaye itam dinañ ci ànd ak yéen ba tey ci ngëneel yi nga xam ne xasida yi géej gi làmboo na ko ba ci itam lenn ci xeeti may yi nga xam ne sëriñ bi wax na ne suñu borom tabaaraka wa taala defal na ko waaye mu amee ko ci xasida yi géej gi. kon su ko defee dañuy jox sëriñ Bassirou mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi incha allah ñu jublu ci liggéey bi bismillah. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi allama bilqalam allama al insana ma lam yaalam wasalaatu wasalaamu ala man unsila alayhi nuun walqalam wa ma yasuruun wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbari an il abdilxadim wa an jamihi awliya illahi almuqarrabin maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom di sant yàlla mi nga xam ne moo xamal nit jaare ko ci xalima xamal doomu aadama lu ma xamutoon maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne ci moom lañ wàcce nuun wal xalam wa maa yasuroon yàlla waat ci xalima ak li xalima bind julli googu nag ak sëlmal googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam mbooleem seen ginnaaw loolu ñuy ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dottiku ci kaw jaamub yàlla bi tey liggéey yaa ko na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yi ñu seetaan yëpp à travers ITV nuyób islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye sëriñ Modou nuyu boobu ma di ko teg ci sa loxo nga jàllal ma ko ci mboolem téléspectateur yëpp kon loolu rek moo nekkoon nuyoo bi. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Bassirou Touré ci nuyoo bu am solo bu matale boobu kon xam naa comme niñ ko waxee ci njëlbeen gi rek dañuy jublu ci li nga xam ne mooy jotaay bi mu mel ni tomb bu njëkk bi nuñ ko waxee léegi mooy xasiday géej gi. buñ ne xasiday géej gi nag lu tax ñu taamu ko mooy màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal te sëriñ bi defoon ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne moom la doon liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam ci géej bi ba nga xamante ne bi mu ñibbisee moo waral bis bu màgg bi. kon suñu bëggoon a xam xasiday géej gi mooy lan nga ñu ci mën a xamal ci jëmmi xasiday géej gi incha allah. jërëjëf Serigne Modou ci laaj boobu xam nga yoonu géej gi moom dafa lënkaloo xasida ba ci njëkk rek sama turandoo Cheikh Mouhamadul Bassir radiyallahu taala anhu wax ne ci Minanul Baaxil Xadim ne xasida gu Sëñ Tuubaa def moo waral yoonu géej gi muy xasida Muxaddamatul Xidma
moo waral mu dem ci géej gi ba mu demee ci géej gi lam doon liggéeyal yàlla ak yonent bi la ci ëpp ay xasid la loola mooy xasida yi géej gi xam ngeen ne xasida yi sëñ bi da koo xaajal boppam ñetti xaaj te loolu sëñ bi moo ko defal boppam am na ci xaaj boo xam ni mooy xasida yi njëkk géej gi am na ci xasida yoo xam ne ni xaaj boo xam ni mooy xasaidu période géej gi am na ci xeet boo xam ne ni wala xaaj boo xam ni mooy ñetteelu xaaj bi mooy ginnaaw géej gi lii yëpp nag li muy wane mooy dunduk sëñ Tuubaa dafa bari ay rupture ñu toll nii lu ci ne rupture la dafa bari ay inqitaat kon xasida géej gi mooy xasida yi sëñ bi way ci période géej gi wax naa ko dunduk sëñ bi dafa bari ay rupture bi mu demee ci géej gi loolu rupture la benn rupture la ci ak dundam kon diggante boobu xasida yooyu moom la ñuy waxtaane te mooy bi mu jugee ci ay soppeem dem ci ay noonam nekk ak ñoom xam nga loolu rupture la diggante boobu mooy xasida yi géej gi xasida yi géej gi nag moo tàmbalee ci jay sa sin ba ci bak sa sin fukki at yooyu mooy xasida géej gi wuuteeg nag ñun li ëpp ci maas gi niñ ko jàppee ñun dañoo jàpp na rek xasida géej gi mooy xasida yi sëñ Tuubaa defar bi mu nekkee ci géej gi nga xam ne juróom-ñaari at yu teg tuuti la samaani xijajin ilaa xalil juróom-ñetti at yu manqué tuuti ñun dañoo jàpp ne loolu mooy ati géej gi waaye ati géej gi xasida géej gi ëpp na loolu xasida géej gi fukki at la te loolu bëgguma ko wax noonu rek jàll la damaa fas yéene jataay bi lu ma ci wax ma argumenté ko kon xasida géej gi mooy li tàmbalee 1895 ba ci 1904 fukki at yooyu di fi sëñ Tuubaa bind loolu la ñuy wooyee xasida yi géej gi sëñ bi sax moo ko waxal boom baaxa rasulullahi kullal anbiya alayhim abqa salaamay rabbiya bi xurbati asra sinina bi xidamin xaalisatin lisil wujudi wal xidam yonent bi day pukkaréwu mboolem yonent yi yàlla na jullig yàlla ak sëlmal yàlla nekk ci ñoom yonent bi day pukkare ci mboolem yonent yi ci sama tumurank gi sama exil bi nga xam ne fukki at la ma liggéeyal ko ci liggéey bu sell ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne mooy ki njëkk ki mu delloo wax feneen ne lil muntaxaa wa jaxtu fii xasra sinina maa xaadalil xalaala kal funoon jëmale naa yonent bi yàlla bi nga xam ne mooy ki yàlla tànn di muntaxaa jëmale naa ko ab liggéey boo xam ne ci fukki at laa ko def lil muntaxaa xasra sinina daa jihaadin matti li wàcci man hadaani bittihaadin jox naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ab liggéey boo xam ne ci fukki at la léegi nag kon fukki at yooyu leer na ñu ñëw nag argumenté fukki at yi ma wax ne jay si seen la tàmbalee ba ca bakk seen loola fu ñu ko mën a indee ci mbindum sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa boo demee ci tarjumaanu xasida gim tënkee ama bakk seen atum 1322 dane allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi kama jacalta hadihi alqasidata nusulan min xafur rahimin ila abdihi wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka baxda jihaadihi fiika wa fihi alayhi salatu wasalaam asra sidina yàlla nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang sunu kilif Muhammad ak ñoñam ak sahabaam ni nga defee xasida gii di xasida xaama bakk seen muy nusulan gu jóge ci yàlla mi aji jéggalaa kon te yërëmaa kon jëm ci jaamam yàlla bi tey liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw jihaad yoo xam ne def na ko ci yow def ko ci yonent bi fukki at mu ne min aami jay sa sin ileen xitaahi xaama bakk seen mu tàmbale ci atum jay sa sin ba ci mujjantalug jeexantalu atum bakk seen 1322 jihaadan xabiltahu bi xadri xasama sadika laa bi xadri yaa karim yaa baax yaa rabbal alamin muy jihaad yoo xam ni nangu nga ko kem sa màggaayu jëmm ji yow suñu borom yow mi aji baax di aji des yow mi nga xam ne yaay borom mbindee fi kon gis nga fukki at yooyu sëñ bi moo waxal ne moo tàmbalee jay sa sin ba ci bak sa sin wax na ko feneen ila nabi xuttu salaati wa sana
asra sinina fal ata anin sana jëmal naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at ay tagg ak ay julli ci moom moo tax lor wan na ma ginnaaw kon am na fenn fu mu wax ne allahuma salli wa sallim wa barik ala man jaxalta xidmati lahu min aami jaysasin ila intihaye xaama baksasin yow yàlla na nga julli sëlmal barkeel ci ki nga xam ne liggéeyal naa ko tàmbale ko ci atum jaysasin ba ci jeexantalum atum baksasin wax na ko feneen midaadi wa aqlaami lakum aama jaysasin sururan asiman lintihayi xaama baksasin sama daa ak sama xalima ñeen la yow yonent bi tàmbale ko ci atum jaysasin 1313 ba ci mujjantaluk atum baksasin 1322 loola nag nekk mbégte mu rëy ñeel la yow yorante bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasiidi géej gi mooy xasiidi yi Sëñ Tuubaa bind tàmbale ko ci atum jaysasin ba ca mujjantaluk atum baksasin te mooy 1322 loolu mooy xasiida yi géej gi kon da ngay gis ne xasiida yi géej gi xasiida ga ca njëkk mooy xasiida bidaayatul xidma mooy xasiida gi njëkk ci xasiida yi géej gi ndax moom sëñ bi mi ngi ko defar ci muharramu jaysasin ci tam xaritu 1313 rek la ko def xasiida ga ca topp mooy xasiida xamitu man yaxsimu nii min ad-darar mi ngi ko def fukki fan ak juróom-ñaar ajjuma ci weeru safar ba mu xëy suba de gaawu la dem ci géej gi kon mooy ñaareelu xasiida gi ñetteel ba mooy xasiida asmaawu ahlu badrin moo tax Sëñ Tuubaa wax na ne fan wi maa chita inda xiraati xasiidati min xasaidi tajidu insha allah in kaana mimma xultuhu baxda xuruji min jolof aw xultuhu tilka sana xabla al xuruji wa ama ma xablaha falaa nee na yow mi jàng sama xasiida yi fasal yéeneel lépp lu la soob booy jàng ak xasiida ci sama xasiida yi nga xam ne wax naa ko ginnaaw bu ma jógee Jolof mooy Mbàkke Bari mooy ginnaaw bi demee ci exil bi wala ma wax ko ci at moomu lu njëkk may génn kon ma wax ko ci at moomu ci atum jaysasin lu njëkk may génn mooy bidaayatul xidma mooy xamitu man yaxsimu nii mina dara kon asmaa ahlu badri moo ci topp ginnaaw ga asiru moo ci topp kon sëriñ Modou xasiida géej gi mooy xasiida Sëñ Tuubaa way tàmbalee ko ci atum jaysasin ba ci baksasin muy fukki at moo tàmbalee ci 1895 ba 1904 loolu mooy xasiida géej gi nga xam ne kon am na xasiida yooyu sëñ bi fii la ko defee Daaru Manaan ci Touba tam bokk ci xasiida géej gi am na xasiida yi Sëñ Tuubaa defee gànnaar ci njëlbeenu gànnaar tam bokk ci xasiida géej gi fi mu toll nii rabbi bi maay asxaana xat fajaa bi jaaxi afdali man lillahi xat la jaa sëñ bi mi ngi ko defee Daaru Manaan fii ci xew-xew mbaaxaan bi waaye ci xasiida géej gi la bokk xasiida gi ma doon wax léegi yàq xamitu man kii xasiida gi mu tënkee ama baksasin xasiida googu ci xasiida géej gi la yaqini ilal jannati ma laysa yaxmadu wala ma laysa yuxmadu rasulun karimun baytana saara ahmadu nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ko defar ci gàmmu ak sa sir 1321 xasiida googu ci xasiida yi géej gi la kon am na ci xasiida géej gi yoo xam ne sëñ bi mi ngi ko bindee ci Mbàkke Bari am na yum bindee Kokki am na yum bindee Ndar am na yum bindee ci gaal gi am na yum bindee Gabon am na yoo xam ne bi mu ñibbisee fii nag la ko bindaat am na yoo xam ne gànnaar la ko bindaat kon sëñ Modou loolu mooy xasiida yi géej gi ci niñ ko mën a taxarifee ci niñ ko mën a joxee définition. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Bassirou Touré ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne ñëw na ci xasiida yi géej gi mu doon loo xam ne kon lu am solo la te itam bëri ay tuuti sew-sew yoo xam ne ki nga xam ne moo koy déglu te di ko seetaan bàyyi ci xel dana xam ne am na xasida yoo xam ne kat sëriñ bi mi ngi leen bindee fii ñu bokk ci xasiday géej gi waaye am na yoo xam ne sëriñ bi mi ngi ko bindee gànnaar tamit ñu bokk ci biir xasiday géej gi ba ci yi nga xam ne doo ko bind ci jamonoy tukki bi loolu lépp mu nekk loo xam ne lu am solo la lu mat a ràññee waaye suñu bëggoon a xam ba tey jubluwaayu sëriñ bi ci xasida yi waaye rawatina xasida yi géej gi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee jombul itam beneen jotaay incha allah danañu wax ci xasida yi nga xam ne lu jiitu géej gi la wala yi nga xam ne moom la bind ci ginnaaw tukki bi
wala bu fekkee xëj na ci biir jotaay bi loolu lépp dinañ ci ñëw incha allah waaye suñu bëggoon a xam jubluwaayu sëriñ bi ci jëmmi xasida yi géej gi lan nga ñu ciy xamal. jërëjëf sëriñ Modou ci ñaareelu laaj boobu xasida géej gi moom ni ma ko waxee sànq lu bare la tey soo bëggoon a xam xasida géej gi demal ci diwaanu fulk al fulkul masoon la ci ëpp ci xasida yi ci nekk 99% yëpp ci xasida yi géej gi la moo tax borom Minhul Miskiya fil Qawaariqil Mbakki nee na sëñ bi mos na ko wan bis ay gaal yu fees dell ak ay taalifam nga xam lépp mbindum sëñ Tuubaa la te nee na xasida yooyu wala gaal yooyu daawu ko wan ñu bari ñu néew la daan wan taalif yooyu danaan dog ngànt ci feeñal xasida yooyu ngir daan wax ne sekkar la ak déeyante diggam ak boroom kon yooyu ñooy xasida yi géej gi am na ci lu génn am na ci xasida géej yoo xam ne daanaka diwaan la boo xam ne toll na ne kaamil alxuraan waaye xasida yooyu ci ëpp moom itam génnagul te ci xasida géej gi la bokk kon nag su ma ñëwee ci sa ñaareelu laaj bi te mooy madmuun ak contenu xasida géej gi ndax fi mu toll nii xasida géej gi madmuun bi ak xasida ginnaaw géej gi ak xasida yu njëkk géej gi seen madmuun bokkuñu tey léeg-léegi ñu am fuñ nuróole te nuróo googu am tàqaliko gu sew goo xam ne nit ñi duñ ko xam masalan xasida yu njëkk géej gi am na xasiday cant xasida ginnaaw géej gi am na xasiday cant xasida biir géej gi am na xasiday cant waaye xeetu cant yooyu ñoo bokkul danaa ko leeral sëñ Tuubaa moo waxal boo xam ne li yaalama kulla man taallaqa bii annani tawajjahtu ila allahi taala bi tawaalifin takunu fiha naful muslimina wal muslimaati fi dunya wal axirati mboolem ñi aju ci man nañu xam nañu yëg ne man sëñ Tuubaa jublu naa ci yàlla ci defar ay taalif yoo xam ne nii njariñal julit yu góor ñi ak julit ñu géej yi ak julit ñu jigéen ñi da ciy nekk àddina ak alaxira kon sëñ Tuubaa ne li ma taalif yëpp njariñal julit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi àddina ak alaxira waaye nag wa anna jamia ma katabtuhu fi xaybati albahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam baraka wa dikrun wa shukrun wa jihaadun laa xeyru nee na mbooleem li ma bind ci géej gi dama ci doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci tudd yàlla ak di ci sant yàlla ak di ci jihaad lii moo tax ma tere ñu tuxal ko lii moo tax ñu suturaal ko kon ndeke continue yu xasida géej gi sant yàlla la tudd yàlla jihaad la liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ci di ko julli ci moom muy xasida tagg yi nga xam ne ci biir géej gi la ak xasida julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamee ne ci biir géej gi la bu dee tudd yàlla sëñ bi nee na faasat xilaamiya bi dikrillahi muntu samanin wa faasa alaya fi daarini wallahi mooy fulkul fulkul mashuun al masnuux min al dikril masuun fulku diwaan boobu xasida ci nekk yëpp xasiday askar la xasiday dikkar la moo tax mu ne lisaanu dikri wa sukri rafaxa lil xarsi wal kursi nooran rafaxa bu dee xasiday cant yi nee na suqtu xasaida sana wa sukri walhamdulillahi hababi fikri mànganaa ay xasiday cant ak xasiday tagg yàlla ci a sukkur ak xasiday sant yàlla ci alhamdulillah sant yàlla nag ay xeet la ak ay xaañ la moom laa doon junj léegi ñu dool sëñ Tuubaa xasida yim def muy xasiday cant ci biir géej gi bokkut ak xasida yim defar muy xasiday cant ci ginnaaw géej gi donte ñoom ñëpp ay cant lañ waaye xeetu cant ga ñoo wutee ndax cant ay xeet la am na cant goo xam ni at tahaddusu bi ni'mati la yàlla dalaa defal xéewal ngay tudd xéewal googu am na xeetu cant yoo xam ne yàlla dalaa defal xéewal nga di ko sant waaye nag xasiday géej gi moom mooy lan asukuru ala ma yusbiru alayhi la asukuru ala al balaa'i wa rida yàlla teg la natt nga muñ natt booba ba àggal di sant yàlla ci natt bi di gërëm yàlla ci natt bi mooy asukuru ala ma yusbiru alayhi di sant ci loo xam ne boo ci muñoon mu doy waaye nga weesu muñ nga ba di ci sant yàlla xasida géej gi yëpp xeetu cant googu la moo tax mu ne sintul xasaa'id lil wahaabi askuruhu biha wali xaada maa faaxa kulla masnooni
ci rum naa man de xanaa ay xasida cant jëmale ko ci yàlla mi wahab donateur di ko ci sant te yàlla jox na ma lu kawe sama njort sintul xasaida fiikum shakiran biha lakum waajoxo lil kasfa wal aya moo tax mu ne at nabat naasim fi shukrillahi taala bi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bi xasaidihi lbahriyat mu ne détaillé na def na idnaab ki way wii lu mu def idnaab ci sant yàlla jaaree ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasaide géej gi gis nga xasida asiru mën naa firndeel li ma doon wax ci ne xasiday géej gi xasiday cant la waaye cant ci li nga xam ne boo muñoon mu doy waaye nga weesu muñ nga ba di ci gërëm yàlla di ko ci sant xoolal xasida asiru xasida cant la sëñ baa ko wax ci tarjumaan ja nee na salaatan wa salaaman tajhalu biha xasidati hadihi min ahabi shukri ilayka ya badihu amin ya rabbal alamin yow yàlla na nga julli sëlmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama julli ak sëlmal goo xam ne dana def sama xasida gii di asiru mahal abraar yi mu bokk ci cant yi nga gën a bëgg yow yàlla mi aji cant ji kon boo xoolee Sëriñ Tuubaa bi muy defar asiru mahal abraar yi hiina asiru wa dannal hida anni hunaka asiru maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi waxtu bu may dox te noonu yi booba ñu ngi jàpp ne man seen captif la seen prisonnier la xoolal li sëñ bi di wax ci biir asiru ku ñu jàpp génn la sa kër nga taxali ko sa njaboot di jëm foo xam ni xamoo ko loola natt la loola mbir mu méttee métti la lu ñu war a muñ la xoolal sax ni muy melal naan xusuur yi xallat wal ahlu anni tafarraqat li mathi alladi anhu madiqati samay njénne wét na sama waa kër tasaaru nañ kon xam nga circonstance yu métti loola ba noppi nag mu jël xasida gi moom def ko xasida cant ba ne yàlla na nga def xasida gi mu bokk ci cant yi nga gën a bëgg yow yàlla xasida asmaa ahlu badrin moom itam cant ma ngi ci biir ma nga naan wàcc xalhu yaa karimu xayra dikrin fi abadin li wa xayra sukri wàcc xal yaa shakuru sukri fa ay xaa indaka lii wal takfinil ba ay xaat rum naa sukurati moom itam ci xasida yi cant yooyu la kon bi ci njëkk mooy xasida yi cant ak sant yàlla waaye bi ci topp mooy xasida yi jihaad xasida goo gis ci xasida géej gi xeetu jihaad mang ca lu mel ne xasida laysal birru ci xasida jihaad yooyu la bokk sëñ Tuubaa nee na haasihi xasidatun biha jaadaltu ahlal kitaabi wa biha xaataltu xasida gi kat ci laa doon def mujaadala ak waa ahlal kitaab ci la xasida gi laa xeexeeg ñoom moo tax mu ne ansaxtu yawmal arbahaa'i fil buhuuri xasidatan misla ribaahin fi nuhur sos naa ci bisub àllarba bi may nekk ci géej gi xasida goo xam ne daa mel ne ay xeej ci kuréelu noonu yi wàccal xasidati ka asiyaafi sihaab moo tax ma na nga def sama xasida yii xasida géej gi mu mel ne jaasi sahaaba ya kon loolu mi ngi noonu moo tax mu ne jihaad yi bil aqlaami fil bahri xat nafa hidallaahi wal islam bil fisqi wal jurmi nee na xasida jihaad yi ma doon def sama xalima ci biir géej gi ñoo dàq noonu yàlla yi ak noonu lislaam yi kon loolu mooy xasida yi géej gi muy xasida yi nga xamee ne li ko tax a jug mooy jihaad sintul xasaida awaaman mujahada liman bihi bixtu kax mastura man de xanaa ay xasida ay at ci géej gi ngir jihaat ak sun boroom ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne jaay naa ñaar fukk ak juróom-ñett muy kax muy ñu suturaal sintu xasidati tihi jihaada mujaddidan biha jihaada kon xam nga jihaad nag ñetti xeetu jihaad moo am ñeenti xeet ñett yëpp Sëñ Tuubaa pratique na ko benn bi rek la pratique wul te mooy jël fetal wala jël jaasi di xeex waaye def na jihaadun nafsi yenn xeeti jihaad yëpp def na ko kon bokk na ci mat moonu xaside géej gi muy xaside yoo xam ni jihaad la xaside ak laysal birru ci xaside yooyu la bokk Sëñ Tuubaa sax àgg na ba ne bi ma nekkee ci biir géej gi doon naa jihaad ci sama xalima ba àgg ci étape boo xam ne ni suñu borom dana moom boo téewul sa xalima continuer di bind mboolem noonu yëpp danañ dee
ci pes sëñ Tuubaa nee na ma téye sama xalima ngir ñàkk leen a yéene dee jooju loolu sëñ Tuubaa ko wax nee na law annani lam atrukul kitaaba mujahidan biha dawal xitaaba la maata bil wabaa'i kulla kaafirin in lam yatuubu lil illaahi alxaafiri man sëñ Tuubaa bi ma nekkee ci géej gi su ma bàyyiwutoon sama bàyyi bind jihaad ci bind su ma ko bàyyiwutoon nee na képp kuy ab yéefar képp kuy mécréant da nga faatu ci pes boo tuubulul yàlla mu ne laakin xafawtu xan jabihi naasi li wacc ci baaxin muhlikin xanaasi waaye man jéggal naa man sëñ Tuubaa mboole mi def yépp ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo ma alagal sama saytaane man sëñ Tuubaa kon loolu mooy xasida yi géej gi bokk na ci continue mooy jihaad bokk na ci mat moonam mooy jihaad bokk na ci mat moonu li taxoon sëñ bi defar xasida géej gi tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xasaidul matiya moo tax nee na tursi anir ridati wal ixraaqi matun nabi saahibul buraax sëñ Tuubaa dëkk Bawol gii juddoo Bawol gii li ëpp ci ak ndawam mu def ko Saalum ak Kajoor géej amu fa luy niroog ndax amu fa ñu yóbbu ko ci géej gi te labul te xamuñu fu mu jàngeem ndox sëñ Tuubaa nee na tursi anir ridati wal ixraaq nee na sama saatir li dox sama digganteeg lapp ak weddi yàlla mooy tagg yonent bi nga xam ne mooy saaxibul buraax yooyu mooy xasida yi tagg yi bokk na ci yooyu muxadamatul amda bii sëñ bi woyoon na ko ca Tuubaa gu njëkk ga waaye bi muy dem ci géej gi boo demee ci jawaamihul kalim fi maa warada anil abdil xadim min ulumin wa xikam sëriñ si la def ko nee na muxadamaat bii bi ma koy woyaat il bi ma ko defee diggam ak Dakar toll na ne diggante Ndar ak Dakaaru waaye nee na ba ma agse ci yu bastirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu xan ardil marisa nahi ba ma agsee foofu rek lañ ma may xasida gi ñu koy jàng ci xabru yonent bi suba ngoon hinda raxsihi alayhi salaatu wasalaam lu mel ne xasida man yutihi rasula faqad ataha allah moom itam sëñ bi foofu la ko defee moo tax mu ne madaxtuhu la daa libar wali mathan wana an mislihi kulli wali tagg naa yonent bi ca libar wil tagg yoo xam ne bépp waliyu lott nga ci tagg yu mel noonu moo tax mu ne lil bahri xad wajaxtu indal bahri matan bihi surtout saa bahri bay du neex la bay du am na yetti bahru te bahru bu ci ne mook borom ji bokkuñu liy fëri lil bahri mooy yonent bi mooy géej xad wajaxtu indal bahri jëbale naa ci yonent bi nga xam ne mooy géej bi ma nekkee ci géej ga tagg woo xam ne man sëñ Tuubaa ci laa mujjee di géej ci laa mujj nekkee man sëñ Tuubaa di géej kon loolu mooy xasaidul matiya al bahriya moom itam yu baree bari la bokk na ci mat moom boobu muy xasida yi salawaat yi nga xam ne julli ci moo ko tax a jóg sëñ Tuubaa defar ko ci biir géej gi wala muy xasida géej gi bidaayatul xidma ci la bokk jaalibatul maraqib ci la bokk muxadamatul nasri fi salaati ala man jaadali bil kusri ci la bokk muxadamatul nasmi fi salaati ala man amarini bil kasmi ci la bokk xasida yi géej yooyu di julli ci bi moo tax sëñ Tuubaa naan ilan nabi xuttu salaati maha sana xasra si dina fal asa xanin sana jubal naa ci yonent bi ay xasida tagg ak xasida julli ci moom fukki at moo tax maan ab kaara am daahi wa ab kaara sara xalal na bii xat kafaat niyel xulaa jànqi tagg yi ma defar muy xasida géej gi yu tagg ak jànqi julli ci yonent bi yooyu ñu ma feñal ñu ma bay sintalohoo xasaidal am daahi wa salawaati umala aqdaahi kon bokk na ci mat moomu xasida géej gi tagg yonent bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muqaddamatul kubra fi salaati xal butra ci xasida géej yooyu la bokk nga xam ne muqaddamatul xidma bi nga xam ne moo waral yoonu géej gi moom la sëñ Tuubaa wayaat foofu waaye bokk na ci mat moomu xasida géej gi muy xasida yi sëñ Tuubaa defar te defaree ko ci secret qul huwa allahu ahad te mooy xasiday tawhid yi nga xam ne mooy xasiday tawhid géej gi sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaid tawhid yi man jaxaat man daqe naa ci secret qul huwa allahu ahad ay xasiday tawhid wéetal yàlla bi ma nekkee ci ñi nga xam ne dañuy jihaat nee na sax ci xasid yooyu laa xeexeeg nasaraan yi ba gañe leen na fayta xani nasaara fan xasamu wala na fayta xani nasaara yaa ahad fan xasamu bi qul huwa allahu ahad yow yàlla dàqal nga ma nasaraan yi yow yàlla mi kenn ma gañe leen ma vaincre leen
ci qul huwa allahu ahad te mooy xasida yëpp defar ci qul huwa allahu ahad nee na sabbaxtuhum bi qul huwa allahu ahad fii xanjari tawxiidi xabdan lil ahad xëy naa leen ñoom ñëpp ci qul huwa allahu ahad ci jaasi tawxiid booba nag maa ngi nekk jaamu bi yàlla mi unique jaamu yàlla mi kenn sabbaxtu xullufan salasoo yawman ahad li wàcc man laysa lahu kufuwan ahad kon xasiday géej gi am na ci xasida yoo xam ne xasiday tawxiid la xasiday wéetal yàlla la sëñ Tuubaa defar ko ci mbootum qul huwa allahu ahad mooy xasiday tawxiid yi xintu lahu xasaa'id tawxiid yi hinda sawil kufuuri wal juhud loolu nag ñett xeetu tawxiid la dama koy tënk rek am na ci bu ñuy wax afdalu tawxiid am na bu ñuy wax xaqiqatu tawxiid am na bu ñuy wax arfaxu tawxiid ñetti xeetu tawxiid yii la sëñ Tuubaa defar ci secret qul huwa allahu ahad ci biir xasiday géej gi loolu dafa def jeexital ci sëñ Tuubaa moo tax bi mu jugee ci géej gi lu njëkk muy dem ci géej gi doom yu mu am da leen tuddee Mouhamadul al Cheikh Mouhamadul Moustapha al Cheikh Mouhamadul Fadil al Cheikh Mouhamadul Bachir ginnaaw al Cheikh Mouhamadul Amin waaye bi mu ñëwee nag qul huwa allahu ahad bi mu doon jonjanteel ci géej gi dafa def jeexital ci moom mu ñëw nag indi nag doom yu tudd Abdu yi am na ñetti doom yoo xam ni seen turum yi nga jógee ci qul huwa allahu ahad qul huwa allahu allah googu sëñ Abdoulahi ñëw ahad sëñ Abdou Lahad as-samad gi mooy sëñ Abdou Samad moo tax daana wax ne sama ñetti abdu yi nangu naa ku leen mag waaye nangu ma ku leen gën ndax seen mbóot maa ngi ko jëlee ci biir secret qul huwa allahu ahad kon mën nañoo tënk fii yi ñu doon wax ci mat moomu xasaayidi géej gi sëñ Modou Thiaré. macha allah jërëjëf Serigne Bassirou Touré ci leeral yu am solo yooyu kon mën nañ cee jàngee ci tënk ne xasiday géej gi am na ci loo xam ne Serigne bi da ko bind mu jëm ci jihaad comme ni nga ko leeralee mu wax ko tamit ci ay barab yu bare bari lu mel ni lu mu wax ne jaahadtu bil xatti sinina wax di man lam yakun muwahidan zaajax di bil xatti jaahadtu addu wallahi asrata ahwamin nga xam ne fukki at yi nga doon wax day dellu si waat foofu bi zikrillaahi tudd yàlla bi itam day ñëwaat foofu zintu lahu xasaida sukuri wa inno fi abadin mashkuri ak zintu lahu xasaida al iskari wa sànn umri anil inkari yooyu yëpp man day firndeel li nga wax ne tudd yàlla ngi ci biir sant yàlla ngi ci biir jihaad mi ngi ci biir ak yeneen yi nga xam ne moom nga leeral mu nekk lu am solo su ko defee bu fekkee jëmmi xasiday géej gi bëgg na noo xam lenn ci xeeti njëriñ yi nga xam ne làmboo na ko ngir ñi nga xam ne ñoo koy jàng mën di ko ci amee ci ay xeeti yiw ay xeeti ngëneel comme ni nga ko waxee léegi li ya'lam kullu man ta'allaq bi anni tawajjahtu ilallahi tabaraka wa taala bi tawalif takunu fiha naf'ul muslimin wal muslimat loolu dañ ci xamee ne mbindum sëñ Tuuba làmboo na njëriñul jullit yu góor yëpp ak njëriñul jullit yu jigéen yi te itam bu ko neexoon mu ne manafi'ul muridin wala wal muridaat waaye def ne jullit yu góor yëpp mën nañ cee jëriñu ak jullit yu jigéen ñi mu dollu ci itam ne njëriñul àdduna ak alaxira kon njëriñ yooyu nga xam ne xasiday géej gi làmboo na ko lan bëggoon a xam leen ci ngëneel yooyu ngir mën ci am dolli ko. jërëjëf sëriñ Modou ci laaj boobu te mooy ngëneelu xasiday géej gi la ci njëkk mooy sëñ bi wax na ne xasiday géej gi mbóot la secret la bu dox diggam ak boromam wax na ne yooyu mbóot la yoo xam ne kenn siiwalu ko wax naa la am na lu toll ci diwaan bu tool boo xam ne toll na ne daanaka kaamil yëpp la ci ëpp xasiday géej gi la te kenn mënu ko sëriñ bi tamit waxal na boppam loolu kon lu dox diggam ak boroom la xasiday géej gi am na ci yooyu sëriñ bi ba muy bi maam si Anta ñëwee da ko koo jox mu indaale ko am na ci loolu sëñ bi moo ko indaale ba mu ñëwee ba Daaru Manaan am na ci loo xam ne sëñ bi daa jékki-jékki bis rek gas lu am yeer ñu jël gaal ya dugal ci ñu toog ci ay fan kër ga lakk boobu sëñ bi loolu loon sàmm ngir bañ mu lakkaale waaye sëñ bi bàyyi ko fa bañ dem gànnaar biñ demee gànnaar nag la sëñ bi digle ñu dem ca yeer moomu sulli ko indi gaal yooyu indil ko gànnaar te nag bu mu laal suuf nga xam ne gànnaar Daaru Manaan lañ ko yanoo ba gànnaar am na ci loolu sëñ Hamsatu Jaxate moom la ko sëñ bi doon sotti loo bu sottee ba
ngoon jot sëñ bi jël mbindum original ba jàmba ko ci këll naan ko léeg-léegi mu defaral ci sëriñ Hamsatu moo sëñ bi nee na naajaytullaha fi tilka sinina bi makatiba lam yajus ibrasuha wala yajus ibrasa li kawniha asraran ilahiya laa yasaalu ladayhi taala wala daa man xilat nee na déyal na ak yàlla ci atu géej googu ci ay mbind yoo xam ne warut a génn te du génn ndax ay secret yàlla la du dañ dina fa yàlla ak yonent bi nga xam ne moo tax ñu wax ko daana wax ne gaal yii daa fees dell ak samay déyaale ak sama borom amu ci benn araf bu dul maa ko def te amu ci benn araf bu mooy yàlla ak yonent bi xaraf yépp ci yàlla ak yonent bi la jëm waaye waxat basarin la bi annahu taxabbalaha xaboolan yaxbituni fihi xayri waaye yàlla bégal ne ma ne xasiday géej googu yàlla nangu na ko nangu koo xam ne ku dul man dag ma ci ñee kon loolu ci ngëneelu xasiday géej gi la bokk na ci sëñ bi nee na bokk na ci la nga xam ne xasiday géej yooyu suñ borom da ciy pukkurewoo malaakaam yi te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko jàng ci kanamam moom xasida yooyu yonent bi di ci pukkuriwu ci mboolem yonent yi ci des kon daana wax ne jërul ñu di ko gis am na ci xasida géej yoo xam ne sëñ bi ci géej gi la ko bàyyi am na ci yooyu sëñ bi da koo dégg suñu borom yóbbu ko ci aras am na ci yooyu bi mu ñëwee da koo gas suul waaye daana wax ne jërul mbindeef di ko gis ndax yàlla nangu na ko seedeel ko ay malaakaam ci malal ala am na ci yooyu suñ borom da ko dénk suñu borom mu yóbbu ko aras ak kursi yi am na ci yooyu ñi ngi ci jaww ji kon yooyu yëpp ci xasiida yi géej gi la am na ci yooyu nag sëñ bi moo joxawaat ndigal ñu di ko jàng lu mel ne muqaddamaat wala xadd karam naa yaa xayra rayfin yaasal busaraat rabbi bi ma yasro wasirtu boo moo tax sëriñ bi nee na bokk na ci ngëneelu ak màggaayu xasiiday géej gi nee na dafa tamponé maqaamam mboolem gaa yu baax yëpp anna xasaidahul bahriya wala anna xasaidul bahri tadammanat waaw wa mimma manna allahu taala bihi ala hada annaasim anna xasaidul bahriya tadammanat maqaamaatu xibaadillahi saalina sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li ma yàlla xéewalee man sëñ Tuubaa nee na sama xasiiday géej gi dafa tamponé maqaamam jaamu yàlla yu baax yëpp moo tax wax na lu mel noonu ci xasiida jaaribut du man ni saama ila saxi siyaa bi xadan wala taraddanhu yaa muusa bil xilali sëñ Tuubaa wax na ne mbooleem xasaayidu géej yi mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëñ Tuubaa wax na ko nee na tawaalifuhu min aami jaysasin ila aami jaksasin min jumlati muxjisaati almustafa sallallahu alayhi wa sallama laysat lil qiraati wa taallumi wa taalimi nee na mboolem li ma taarif tàmbale ko ci atum jaysasin ba ci jaksasin te mooy atu géej gi mi ngi bokk ci kimtaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waaye nee na xasiiday géej gi bokk na ci gëneelam sëñ Tuubaa nee na lépp lu la soob wala lépp loo bëgg fas ko booy jàng ak xasiida ci sama xasiida yi nga xam ne wax naa ko bi ma génnee Mbàkke Baari jëm ci géej gi wala ma wax ko njëkk may génne Mbàkke Baari waaye na doon ca at moom sëñ Tuubaa nee na wa jaxalta maa katabtuhu min aami jasin ahabba ilayka min xayri alqurani wa min xayri ahadis yi alayhi salaatu wasalaam yow yàlla def nga li ma bind tàmbalee ko ci jay sasin kon xasiida géej gi ñu ngi ci biir moo gënal yàlla lu dul alquran ak yonente bi kon xasiida géej gi lu dul yàlla ak alquran ak wax yonente bi xasiida géej gi moo la féete kaw kon yooyu yëpp dafa bokk ci ngëneelu xasiida géej gi kon xasiida yu am njariñ la yu am solo la yu am maxnaa la yu bari njariñ la moom xasiida yooyu nga xam ne mooy xasiida géej gi kon
lii bokk na ci lenn ci njëriñal xasida yi géej gi sëriñ Modou Thiaré. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Bassirou Touré ba tey rek ñu fàttali mbokk yi ñu seetaan ci ITV yéen a ngi ci seen émission bi nga xam ne mooy Ila Touba di jotaay boo xam ne dañ koy fas yéene di ànd ak yéen ayu bés bu nekk di waxtaane lépp loo xam ne aju na ci mbiru màggal gi di ko ànd ak ñenn ci borom xam-xam yi. kon Serigne Bassirou Touré ginnaaw bi ñu leeralee ci xasiday géej gi ak njëriñ yi nga xam ne làmboo na ko mu nekk lu am solo kon mu mel ni képp koo xam ne bëgg naa jëriñu ci mbindum Sëñ Tuubaa na ci farlu lool ndax làmboo na mbooleem maxaamay gaa yu baax yi mel na ni kon loolu ay daraja yu kawe la yoo xam ne mënees na ko cee amee mu nekk lu am solo waaye jëmmi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo bindi xasida yi itam suñu bëggoon a xam lan la amee ci xasida yi nga xam ne mooy xasida yi géej gi li des ci waxtu wi incha allahu taala bu fekkee mën nañoo xam lenn ci may yi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci xasida yi géej gi. jërëjëf sëriñ Modou Thiaré xasida yi géej gi moom dafa am lu ci Sëñ Tuubaa jële loo xam ne doon naa ko dajale ba am ci juróom benn fukki yëf yu bokkul yoo xam lu ci ne Sëñ Tuubaa nee na jële naa ko ci xasida yi géej gi waaye xam naa du xaj ci li des ci waxtu wi waaye dama ciy tudd juróom wala juróom benn wala juróom ñaar Sëñ Tuubaa nee na inna alladi katabtuhu fil buhuri jasauhu fiha muhurul xuur wax na ko nag fu bare bare waxee na ko nu ne Sëñ Tuubaa nee na li ma bind ci géej gi bokk na ci fay loolu ma bind ci géej gi sunu borom faye ma ci canul urut ay nii malaktu ahmada ladal buhuri maali bihi xaada muhurul xuuri kon loolu wax na ko ni allahu li xaada muhurul xuuri fii fulkiyil masnuuhi fil buhuri Sëñ Tuubaa nee na làmmiñu arab ci li ma doon bind ci bi ma nekkee ci ahlul kitaab lañ ko rikkee jox ma ko ak alxuraan kon bokk na ci xasida yi géej gi sëñ bi amee ci ñu rikki làmmiñu leeru làmmiñu arab ak alxuraan jox ko inna kitaabatiya la daa ahlul kitaab li sulibat nuuru lisaan wal kitaab kitaabati xablu la daa ahlil kitaab lii nu saxat nuuru lisaan wal kitaab sëñ bi wax na ko fu baree bari moom itam waxin yu baree bari Sëñ Tuubaa nee na kitaabati xablu la dal jasairi yàqdi bi hasukura a jasairi Sëñ Tuubaa nee na sama xasidi yi ma bind bi ma nekk ci exil ba xasidi yooyu ci la yàlla di fajee aajo yi ku ma sa yaar kon loolu Sëñ Tuubaa amee na ko ci waaye Sëñ Tuubaa nee na amee naa ci xasidi géej gi suñu borom jox ma yoolab jaamu yàlla yépp awsaltu lil muxtaari inda al musbidi maa lii xaada ujural ubbadi inna kitaabati inda al musbidi ilaya xaada suwaabal ubbadi nee na sama xasiid yi ma bind bi ma nekkee ci géej gi ci la ma yàlla joxe yoolab mboolem jaamukatu yàlla yépp kon loola ci la ko amee nee na kitaabati xablu la daa ahlil kitaab ka yawmi badrin maa nahaani bi kitaab nee na li ma bind li ma nekk ci ahlul kitaab sunu borom da koo def mu mel ne bisu Badar naabat kitaabati la daa ahlil kitaab xan xasawaati sil masaaya laa xitaab katabtu fil bahri kitaaban yuxni xan xasawaati min karimin muxni waaye nee na ci fulkul masoon bi ma defar ci géej gi ci la ma yàlla ubbilee buntu ajani in fatahat bi fulkiyal mas'uni liye janaan rabia min hiini kon yëpp lu Sëñ Tuubaa jëlee ci biir xaside yi géej gi la mat na juróom benn fukki yëf waaye yii ma tudd doy na ci ñu xam ne sëñ bi am na lum jëlee ci biir xaside yi géej gi kon yaakaar naa foofu doy naa yem ci loolu buñ ci tuddee yi rek mu doy kon sëñ Modou lii la sëñ bi mooy lenn yi nga xam ne sëñ bi am na ko ci xasida yi géej gi. jërëjëf Serigne Bassirou Touré ci leeral yu am solo yooyu mel na ni li ñu jotaay bi sax agsi nañ ci waxtu wi kon njortu naa ne képp koo xam ne seetaan nga ko bu baax te bàyyi ko xel di nga ci mën a jëriñu ci nuñ ko tàmbalee ci ñetti tomb yooyu nga xam ne tey dañ koo jagleeloon xasida yi géej gi
ak xeeti njëriñ yi mu làmboo ak li nga xamante ni sëriñ bi am na ko ci biir. kon su ko defee ñi ngi sant bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci seen jotaay bii di Ila Touba di sant suñu caméraman yi nga xam ne ñoom la ñu àndal sëriñ Maam Thierno Faye ak Seydina Ousmane Diouf di ko jaajëfal di sant suñu Gora Ndaak Lo suñu directeur général moom tam ci coordination bi. Sëriñ Mbaye Seck moom tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi féete ci wàllu réalisation bi kon sëñ Bassirou Tine xam naa dañ lay jox rek nga tàggatoo ak mbokk yi bu ci beneen jotaay incha allah. jërëjëf sëñ Modou xanaa fi ñuy tàggatoo rek mooy ñaan yàlla ñu ak jàmm ci màggal gi te màggalee ko ni ko borom bëggee te yàlla mu doon sunu mu njëkk màggal di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay di sant ITV ñoom tamit ci taxawaay yu rafet yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.